fait divers yi suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. tës di ay fait divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeur tës ak Ahmed Aïdara. asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man de bu ne xoo rek mooy bëgg a dee man. ala ci loo ne. waaye sant yàlla bu baax alhamdulilah. doom ci loo ne. maa ngi sant rek alhamdulilah. kii de moom ab adjudant la alaaji. chef Kini. adjudant chef Kini ni ki nag démb. dafa réerle daal dafa réerle woon ay pièces waaye daal xam naa ne ak police su Pikine. for na yenn ci ay pièces. waaye nag des na carte grise beeg yeneen i kayit képp koo xam ne nag ak téléphone Samsung waaw. A2 ak Samsung Galaxy A20 képp koo xam ne nag gis na ko daal na woote ci 77 521 70 93 wala 77 187 55 10. voilà Mamadou Diallo maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax voilà alaaji waaw suñu waay jaa ngi nii de Laye Matar ndeysaan Seyna Issa Laye waaw kay 12e gaynde ñu ngi koy nuyu waaw ndeysaan 12e gaynde d'or bi nag xam nga ren dañuy sargal alaaji docteur yi waa kër docteur dañuy sargal nag le 27 juin. ok dimanche la su ma jumulee grand théâtre bii di ñëw voilà prix citoyenneté ba nag ñu ngi ko jox alaaji Abdoulaye Dia Sénico ak Gorgui Sy Dieng l'international. macha allah voilà borom NBA. ok Daouda Diédhiou alaaji moom nag daa réer les carte grise assurance licence droit de stationnement ak ñaari carte visite waaw kay ca Parcelles Assainies aha kooku de soriwul ñoom Mantoulaye képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 77 943 86 85 Alioune Sarr moom nag daa réerle benn mbuus bu weex lii de xanaa bokkul ak ministre bi alaaji wala bu CNG ba Alioune Sarr non kay Alioune CNG kii Aliou Sarr kii itam Aliou Sarr am na différence de. voilà mbuus bu bula bu def nag ay documents yu am importance alaaji ci benn taxi case ba waaw koy ak salle de vente koo gis daal na nga woote ci 70 333 10 33 Saliou Goudiaby moom toll ci 13 ans ma nga dëkk nag Ziguinchor dafa réer boobu ak léegi depuis le 16 juin mi ngi bëgg a yàgg kat yaay ma ngi tudd nag Fatou Fifi Kandé papam Bourama Vieux Goudiaby koo gis na nga woote ci 76 270 61 39 waaw kii moom mi ngi tudd Mohamed Diallo alaaji toll ci 11 ans moom nag Nioro la dëkk daa réer di boobu ak léegi fukki fan ak juróom-benn yaayam nu mu tudd nii diw riba papaam alaaji Ousmane Diallo ko gis na nga woote ci 77 565 28 87 waaye yow mais mi tey alaaji ndox mi daa tàng ah bon tey daa tàng jër man moo tax maa ngi tey de waaw Mamadou Sané moom nag dafa for ay caabi oto lii la ni marque Citroën waaw bu dee nag am na ko réeré daal na woote ci 77 635 16 98 ASC Tibb Tànk voilà seen sponsor yaa ngi nii nag assurance providence baa ngi nii alaaji xam ne nag vraiment day jàppale nit ñi bay jàppale nag sax nag accidenté ba ci sax boo fi jógee kon nag loolu moom naa ne moom xéw la KFC borom ginaar yaa ngi noonu ñoom tam alaaji bokk nañ ci ñi nga xam ne nag ñoo jàpp ci émission bu baax bi l'écran mais mi nga xam ne moom la ñu tiim kon di ko naan ak nag opérateur téléphonique bu mag bi waaw kay Expresso bu tàngee neex bu seddee neex voilà très bien waaw kay waaye Expresso borom forfait buur bi waaw borom forfait buur baa ngi noonu nag waaw kay nuyu waa Expresso yëpp voilà léegi alaaji te su tay bi bu tey bi démb te nga ko engagé di non defal ndànk rek démb alaaji dafa am genn kilifa gu la wooma mais dafa am benn waay yoo xam ne dafa def vidéo ci lu jëm ci wàllum capitaine Touré dafa def illustration waaw wanewul kanamam wanewul kanamam illustration seetaanu ma ko am na ku ma yónnee lien waaye man seetaanu ma ndax moom xam nga man
man moom damay jéem a góorgóorlu. wanewul kanam. waaw nekk daal alaaji yor ay noppi garmi yor tamit ay bëti garmi. man moom xam naa ne moom. may xase woon man du ma ko seetaat. et puis yónnee nit ki sax alaaji fi ñu koy xasee di ko saaga loolu manque de respect la. wala ñëw di nettali nit ki jëwam wala ñëw di nettali nit ki saagaam ñëw tiim daaw da ne ko diw nee na sa nangam mais yow daaw dalaa war a dóor alaaji. yaa ko saaga. wala loolu waaj yow dalaa war a yow waaj dalaa war a dóor du ma ko seetaan du ma gis mukk lu ñuy wax lu ñaaw lu ñuy wax ci Mansour Diop ma ñëw di ko yeggee te fu ma toog naan Mansour sama waay la dégg léegi bu ko defee mu ne capitaine Touré bi ñu ko enregistré teg ko ci tës bi teg ko tamit ca rajo ca télé ba nee na capitaine Touré dafa cité ay tur man ki ma téléphoné moo ma wax de dafa cité ay tur ci ñu doon comploté Ousmane Sonko ñoom Ahmed Aïdara ak waa Zik FM dañ koo dagg ba ñamba sàlle ci sama patron ma xamal waa réew mi lu ndaw gis nga bi njëkkee bind vendredi les Échos moo njëkk a bind information bi ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr man dama ko revue de presse alaaji man dama ko revue de presse man enregistré ba pare samay supérieur censuré ko en commençant par Bougane damay tudd turam ne dagg leen lii bu mu jàll ci rajo bi déglu de alaaji ca viol ba. ca viol bu njëkk vendredi lañ ko njëkk a bind fii benn vendredi mu revue de presse ko samay kilifa ne lii complot yàq deru jàmbur père de famille lii ak lii nañ ko dagg censure nag ci rajo lañ ko fekk fii lañ koy ba dégg nga loolu alaaj loolu jàllul bañ demee nag ba mbir mi emballé wu journaux yi chaque jour ñu bind ci loolu kenn mënu ci dara obligé. capitaine Touré bi coow li jibee moom capitaine Touré moo ma nettali de nee na woo naa journaliste bu siiw du yow Ahmed Aïdara te du Pape Alé Niang ku siiw ku ñëpp xam ma woo ko ne ko man la capitaine Touré maa def vidéo bi te ñu ne maa ngi Touba dama war a wax ndax dama gis lu jar a wax te dama koy wax kooku ne ko dinaa la woowaat Ahmed may insister ci kooku mooy coupé ba ginnaaw gi laa wut sa numéro beneen journaliste nga ñëw enregistré ma waa ji nag lii muy wax ne waa ji dafa am ay tur yuñ def ñu dagg ko ban tur la ñuy dagg li ñu dagg émission bi alaaji tourné nañoo capitaine bi lu mat 1 heure et quelque te seen jotaay 35 minutes la chaque jour ma wax ko fii Ablaye Wade tourné nañoo moom 1 heure 50 minutes man ak maître Sall ak Baba Diaw caméraman ñu toog di ko monter 22 heures ba 8 heures ci suba ba def émission bi ay 1 heure ay 50 minutes boobu seen jotaay wàññeeku seen jotaay léegi 30 minutes 40 minutes la dégg nga loolu alaaj capitaine Touré nag baayam dafa jógee dëkk ba ñëw wax i rajo ak i télé ak ci yenn journal yi ne capitaine Touré mii lii muy wax nii dafa dof wala ñu liggéey ko revue de presse naa ko fi dafa dof wala ñu liggéey ko tës nañ ko fi sax voilà man maa ko jur capitaine Touré ne ngir dindi loolu mu ne Ahmed sa caméraman bi bu may jël bu ma jël serré na ma jël large maanaam na jël samay tànk ba ci sama kaw bopp bi pour nit ñi xam man ban façon doomu aadama laa bu dee dama dof nit ñi dañ ci xam dara waaye sama cursus scolaire ak professionnel fi ma jàngee fi ma jaar Darfour Nations Unies lépp dama koy wax pour nit ñi xam man maay kan bu dee dof naa wala dofuma loolu lañ alaaji li mu ci expliqué man na 40 minutes mu doog a ñëw ci l'affaire Adji Sarr li mu wax ci procureur dégg nga loolu bi muy gëdd commandant Mbengue ni ñu leen forcé ba ñu dem tout alaaj nekk ay 40 minutes sénégalais li leen intéressé woon mooy Adji Sarr bi mu jàkkaarloog gendarme bi jarbaatu Maodo Malick Mbaye bi mu duggee section de recherche ñu ngi doon wax ne ay comploteur lañ dugg na fii génn fii ñooñu waaye jaar-jaaru capitaine bi alaaji yooyu la ñu dindi maanaam fi mu jàngee école bi mu nekkee primaire bi ci maamam waaw ñëw primaire lii ak lii parce que bu ci duggoon li sénégalais yi bëggoon xam Adji Sarr bi mu duggee section de recherche ak ñi ko fi indi ak lam fa wax ba naan ko tonton mbaa duma am problème yooyu noonu kon sénégalais yi duñ ko mën a xam ñun looloo ñu intéressé woon loolu la ñu teg mais ay capitaine bi dafa tudd ay tur
moo tax démb j'ai appelé le capitaine. donc dagg tur amu ci. man ban tur laay dagg man nurul naa la genre yooyu. ak man ku may teg pression ba may dagg tur. yaayu capitaine bi ki ko sukk jur capitaine mu baal ma. fekk na ma fii ñëw fekk ma fenn ci Ndakaaru ma ne ko nañ daje ci hôtel tel. yaay ji jël oto ñëw ba foofu ànd ak frère am ne ma Ahmed émission bu mu jàll suturaal ma. ma ne ko sa doom du ma ko wor du ma ko trahir dama koy laaj. ma laaj ko capitaine bi ne ma teg ko. alaaji émission boobu 2 heures du matin laa nelaw barke Mouhamad. benn kilifa homme d'affaires woo ma ne ma représentant xalif yi dinañ la téléphoné. émission bi bu leen ko teg jàmm commencé na di am. mais capitaine bi du ma ko trahir ñëpp la bàyyi ñëw ci man. bugaan téléphoné ma ne ma luy solution ma ne ko ku la woo nee ko Ahmed moo enregistré ku ko woo mu ne leen woo leen Ahmed te fenn fi buñ fa yeggoon man je préfère bàyyi démissionner que di wër capitaine. un ancien ministre économie alaaji woo ma ne ma buñ ko tegulee lii ak lii ak lii ak lii ma ne ko gàddu leen li ngeen am je ne vais pas trahir le capitaine. te booba chaque fois nga woo capitaine ne la tegal. saa yi bu ma paree woo capitaine mu ne ma Ahmed ne me trahis pas dëgg gi dafa war a leer. parce que boobu ñi ko trahir dafa bëri. ñi ko trahir dañoo bëri. ba ci ay supérieur am parce que biñ koy rëbb moom wax na ko ci journaux yi. ñu may traqué di ma topp may wax samay supérieur ñu may tànkamlu kon supérieur yi ñoo ko njëkk a trahir. ma ne ko man du ma woorkat boo tëddee nelawal day jàll. barke Mouhamad dee moo ma gënal yow ma trahir la ma bañ la jàllale. lan laay capitaine ban tour moo tax quand je l'ai appelé hier pour lui dire am na ko def benn live naan da nga tudd ay tur yoo xamante ni nii nee nañ ñoo doon comploter Ousmane Sonko tur yooyu dama ko dagg. xam nga la ma capitaine bi wax. dane ma woon man tourné naa page loolu. d'ailleurs demee dama am examen 9h 18h mais Ahmed su ma wàccee yónnee ma sa photo man maa lay defal démenti man la capitaine Oumar Touré yow bul démentir de man maay def démenti te li ma la wax nii dama bëgg boo xëyee nga wax ko ci rajo bi Sénégal yëpp déggu man maa lay defal démenti kooku wax loolu. ne da nga ma dagg da nga dagg léegi. ma ne ko li ma la dagg mooy fi nga doon waxee naan bi ma duggee primaire léegi mais est-ce que vous avez une fois cité benn turu nit bu ma dagg man mu ne ma jamais. naa yaayee gën a foor ñëpp yaayam ci boppam ñëw na ba ci man ne ma bu ko teg alaaj xaalis bu ko teg kilifa diine ku leen gën a foor mais bañ a wor tax na biñ ma ñaanee ci njëkk ak teraanga man it ma ñaan leen ci njëkk ak teraanga. nga def face. pression yëpp oui parce que publier naa ko sama page Facebook ba pare. pression diine pression famille. waaw pression famille. parce que man ki ma boole kilifa diine yi sama frère la alaaji sama frère. di ma defaral lu ne moom mi ngi may dégg. ma ne ko diw mu ne naa ma ne ko saa waa ji mënu ma ko wor laay jël di dagg ay tur mel ni ku dof. wala def lu matadi loo xam ne bu ëllëgee ma génn fii. ma pare ca loolu démb capitaine bi woo Sonko. ma ne ko kooku ndax sa pro la. mu ne ma coordonnateur ba ca Paris wax naa ko lu leer. del génn di wax ne kii bokkul ci man ñii wuyoo Sonko nag dañu bëri. mais kuy jàpp kër kilifa diine di leen saaga kooku bokkoo ci Sonko. ñii toog seen Sonko maa ko woo démb. ne ko benn waaye lañ ma ne xaw ma sa pro la xaw ma lan ak lan ak lan. pensée unique boobu alaaji moo dul am ci mim réew. non jamais. nit ñi dañuy wax seen soxla. vraiment nga bokk Pastef nga bokk APR. nga bokk PDS. wala nga bokk grand parti wala gëm sa bopp. nit ñi dañuy wax seen xalaat. vraiment dañuy wax seen xalaat tey yoo seen xalaat ëllëg. yow man dinaa comploter ku ne ci Sonko sama géwél ba Omar Seck nee na ma bi ñu tëree Sonko paaka bi di ko rende yaa ca jàpp. ba mu leer yow ma taal sama oto dem ba wuti deuxième masseuse bi jëlewu ma ci dara lu dul kilifay police yi gars yi convoqué ma. loolu yéen ñaar ñuy toog yëgoo leen ko. Bougane yëgu ko ba ma njëkkee wax certificat médical ba
tegaat ca deuxième masseuse. deuxième masseuse bi ñibbisi ban heure 2 heures du matin. 2 heures. yàq samay nelaw man mii. yàq sama essence. lu nekk mënoon laa dal ci yoon bi. lu ne. nga may wax naan ma ay Samba Kouri Ndiaye. bi may woo heure boobu lay doog a lekk di lekk heure boobu. les gens te taxent de. xam nga pro Sonko gauche ak droite ngay taxaw naan ay. Ahmed Aïdara mi man dama di ñooñu. da ngeen di ñëw fa ma dëkk ca Géejawaay ngeen laaj ma ñëw ñun këf yóbbuwuñu. xam nga pour nga am classe. am personnalité bu tax yow fa ngay xool da ngay bëgg nit ñi xool fa. day fekk ñu nekk ci ak mbaax. mais toog fi nga toog. xalaat say xalaat lépp nga nas ko ci ay kàcc ak ay fen. di ko bëgg nit ñi topp la. comme li Abdoulaye doon wax bu bëggee siiw la ngay tooñ ko siiw. mais man sama xarit bi ma jëkk yónnee lien bi dama ko ne non seulement dama ko xool. mais dama foogoon ni sax li amee doon expliqué ci jëkk ba muy ba ñu ko jëkkee teg. parti bu jëkk ba machine ba tëbaloon. nekkati ay nit yu inventé et puis yow koo xam ne kenn xamul la kenn xamul sa kanam. xamuñu ba xam militant nga wala déet xamuñu ba xam réew mi tàkk moo la neex wala déet yow lan ngay exiger ci ni interview bu ñu defal nit dañuy tegal lépp kan moo mus a gis ci àdduna ñu defal nit ki interview ñu teg intégralité bi alors toog nga ak nit ki 1 heure de temps te yow 40 minutes nga soxla loolu amul déjà lay woon manque d'honnêteté bi nekk ci waa ji mooy mënut a sax interview xamul sax li muy tekk muy da ngay xam ni ki benn dof la buy wax rek yeneen dof àndandoo ci di yuuxu di màppandoo gis nga nekk fële def say live di attaquer nit ñi daf lay wuur yàlla ni parce que da nga bëgg nga ci siiw parce que yow kenn xamul la bu la nit ki attaqué kenn du la seeti kenn du la xool kenn du la gis kenn la jëntiwu la te bu la kooku tontoo xalamal la. mooy moo tax du ma tudd tur. mooy du ma tudd tur. c'est pas responsable. Abdoulaye Wade nee na boo bëggee siiw da ngay tooñ ko siiw. wax na ko sama waaye bu la gonee nag tooñee alaaji da nga koy nettali xarafalu baayam. waaw moom nga koy nettali. mais qu'est-ce que c'est que ay taxaw fii naan ay daggatur man yow sawaay ñin dañoo xam fi ñu bokk alaaji. ñun dañu xam ñin ban deret lañ bokk. ok ba ñu bi teg say pro Xalifa dafa yàgg. bi ñu teree paaka bi fii ne dañ koy rendi. yàggul de. sénégalais yi ña ca tegoon loxo ñun dañ cee bokk. suñu groupe bi. Karim Wade. bu baax. foo tourné. saa yi boo demee tribunal Karim si song la. ne la yàlla na leen yàlla fay. waay Sonko barki démb. moom Macky nii bi ko Ablaye Wade. jour bi mu koy convoqué. man ak Serigne Abdou Fatah. alaaji. sëñ ba kër Macky lañ ko ba. ñun ñu dem. waaw xanaa loolu moo gën a jege moo gën a récent. wax dëgg yàlla. dëgg loolu dëgg. ngeen toog fii gars yi bëgg nit ñi yor ab pensée unique. ne leen ñun di ngeen wax nit ñi ne ñun lii lañ bëgg ngeen di wax. ci rajo yi ak télé yi. ñoom ban pensée la lii lañ bëgg ngeen di wax ci réseaux sociaux yi wala dinañ leen rey. pensée taal Sénégal. waaye yéen moytu leen di wutal seen bopp ay noon waay. baaxul de. jàpp leen ci mbay. baaxul de. ñun bokkuñ ci benn parti. barki démb ci télé bi alaaji dama ne. ñun fu ñuy liggéey. du D-Média. borom D-Média amul parti politique xaw ma mouvement politique. du gëm sa bopp. ñiin ñeent ñuy toog kan moo fi jënd carte membre gëm sa bopp. xalaatuñ ko sax. kenn bokk sax suñu idée. ku fi bokk gëm sa bopp. man bokkuma ci. bokkuma gëm sa bopp. bokkaanuma ci gëm sa bopp. waaye yow kii ngay xam ne sa teraanga fa lay jógee weer wu dee. kooku mënu la forcer nga jënd fa carte membre politiqueal ko. waaye yow te boo doon bokk moo cay gën a yaay. yow bokkoo fenn. boo doon bokk. bu ñu doon politique bu doon politique moo ci gën a yaay. boo doon politique tey ku yaakaar ma jox la sama carte ku dul Bougane dee nga. waaw moo ci gën a yaay. parce que ñi xëccoo ñëpp. on dit li ma defal kenn gën a yaay. gën a jige gën a yaay. gën a jige ku gën a yaakaar ma yaay. jox la sama carte nga dee. parce que ku nekk fa sa teraanga di jóge. ma ne. foofu noonu ngay sagoo. léegi nag boo mënee taxaw ni kooku. dama ne. bu man sax man moom. nga ni kooku bokk. bu mouvement am defee lu lu doon nga tensé ko attaqué. waaw. fii la Bougane wax ni bu ma jëlee réew mi bàjjeni gox yi dinaa leen utal ay salaire ci teleem laa taxaw ni ko idée boobu ànduma ci parce que salaire kenn du ko diggéen ay nit noonu ci population bu toll ni Sénégal mais liberté boobu ku ko xañ journaliste bëggoo nekk ak moom yow nag mënoo nekk foo xam ne kenn xamul la yow xamuñu foo dëkk xamuñu noo sant xamuñu sa yaay xamuñu sa baay xamuñu loo représenté xamuñu ndax am nga jabar xamuñu it nag loo doon léegi nag non patriote moom daal la te boo santee Diouf Ndiaye Diop sant Sénégal ni patriote nga xamuñu jaam nga xamuñu lan nga on est tous des patriotes après na def sa benn live
wax say loo xam ne du début à la fin lépp ay nar la dara du ci dëgg. waaye Bako xaste daal moo baaxul. Alaaji dama ne. xaste daal capitaine bi dani ma. xoolal démenti bi dama koy bind léegi wan la ko. man damaa foog nañu. su ma génnee cours dama koy posté toog di xaar commentaire yi di leen tontu. damaa foog dañoo dof de. xanaa loolu moo gën a dee. yow yaa ngi waxal nit te kooku nee na la yow da ngay fen waxoo dëgg. muy waxal directement ne dañoo dagg mbiram. ndof moom mu ne kenn daggul dara. ma ne ko yow ban tur capitaine bi dama koy forcer sax ne ko comme que kon kay yow lii complot la mu ne ma non man du ma ne complot la Ahmed. du ma ne complot la de. dama ne na Sénégalais jugé seen bopp. interview bi yëpp Alaaji ba tey amul fenn fu capitaine bi waxee ne effectivement complot la te man maa koy forcer sax. waaye pour mu accoucher pour mu génnee mbir mi. ma ne buñ ñu sonal. ñoom nañ dem ñoom ñuy liggéey kenn lijjantiwul la ñuy liggéey xamuñu fa ñu nekk nu ñu fa nekkee. nit ki liggéey di def interview am doo ko wax lu muy teg ak lu mu teg buñ ñu sonal. fayuñu télé bi contribué wuñ duñu ay actionnaire ñoom fayuñu ñu mandat wuñ ñu yónnee wuñ ñu. nañu bu doon télé bu doon rajo bi may wax mën leen ngeen nangam taan ci àll ba. non attends alaaj bu fi saaga nag. billahi ci àll ba la ñuy nangam taan dañ laa fay. est-ce que actionnaire lañu est-ce que dañu contribuer est-ce que dañoo xam foo juddoo est-ce que da nga xëy pour ñoom est-ce que ñoo la joxe essence. ñoom ban sañ-sañ lañu am ci yow ni la yow boo defee interview nii nga ko war a tege. et puis dafa yomb quoi YouTube bi de yow yaay bindal sa bopp titre bi. xoolal révélation exclusive sur Ahmed Aïdara. xam nga le journaliste qui a trahi le capitaine Touré. oui damay bëgg a dee. Alaaji capitaine Touré jour mi muy départ di dem di wuy ji vendredi ba muy dem di wuy ji. xoolal direct laa ko doon am ba bi mu yeggee. vidéo yi bi mu tàggatoo ak sërëm bi di dugg ci biir ay vidéo yu émouvante sax ndeysaan ñu yónnee ma ko ba mu demee ba toog fële ba dugg ba toog maa ngi moom ñu continuer di jokkoo ba tey chaque 2 jours Alaaji moo ko ne ko comment vas-tu ça va lii di ko ne barki démb lii ñu ko bindal nii ci journaux yëpp ne capitaine bi moom moo wax ne yàlla lu mu bind sa jë Alaaji du jaas nee na je n'ai accordé aucune zéro interview Alaaji waxuma kenn téléphone accordé wu ma kenn interview xaw ma man lii fan la jógee ñu naan ay la capitaine répond à Macky wala les premières réactions du capitaine Touré dama sax tiit Ahmed loolu nan laay def ma ne ko silence rajo xam nga li wax yow taloo wax bàyyil mu sedd maanaam man ak moom dañoo dem ba parce que boo ko waroon kay heure bi kenn wax boo ko waroon ay nangam sàng may leen ñu waay yàlla baax neel dolli sutura acca ñu dem ñii de aju ñaan yàlla sutura ndax ñoom mënuñoo xaayu sutura si kenn tous dégg nga fii sos moom mënoo xaayu sutura wutal seen bopp noonu léegi ñu kobos di léegi yaa ngi lay ñaanal bu baax a baax nañoo giñ yàlla nangu ñaan mën nañoo giñ Alaaji yi waat ci alxuraanul karim nit ñi li ñuy wax fii du matin au soir neex na borom télé lépp da nga foog ne da koo neex am na yoo xam ne neexu ko di mais nu muy def moom c'est un professionnel te du ne bàyyi reporter journaliste la te du lu ne muy wax bàyyi daf ñuy woo nañu dama xuloog diw attaqué leen diw dama jubóog diw jubóo leen ak moom xalaatu ko sax loolu da koy def xalaatu ko sax léegi nag koo xamul fu mu dëkk waaw xamoo yaayam ak baayam xamoo lu muy liggéey xamoo sax ba xam chômeur la am déet xamoo ba xam lu mu doon nooxoo la nekk fële naan ni nga doxale neexuma mais va te faire va non Alaaji non ni nga doxale neexuma léegi ni nga doxale neexuma non grand Assane Diouf maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye sama grand non xooloo leen waaj grand Khadim Diouf maa ngi nuyu gars yi waaw non baax na grand alaaj bëtu garmi ak nopp garmi la voilà non baax na alaaj baax na alaaj léegi baax na quoi non alaaj gis nga man bu ma yëgoon sax du ma fi wax du ma fi indi ay gindi parce que après da ngay mujj jël xeex wa ma lay calmer nga bañ non baax na bàyyil sikar ñaanal bàyyil ñaan yi doy na li ngay wax nga farata ba pare ñëpp gindi ko nañu doy na baax na c'est bon non c'est bon alaaj je te retire la parole léegi fii ba tës bi jeex bul dëggal te bul ne voilà foofu laa yem léegi Chimère alaaji yaayu Mariétou Doumbouya mooy xale bii ñu fi rey barki Dembo Njaay te rey gi topp papa ji ba génneewaat ay feebar yu bees ci papa ji waaw dañoo toog nag ba ay mbokki ndeyam wooñu nañu dégg nañ papa ja wax yaay jay nee na dafa bëgg a wax waaw mooy rey gu ñaaw gi amoon fii nii barki démb waaw xale bi ñu rey dugal nañ koy saako waaw
waaw mooy yooyu bon yooyu. yàq ko ba pare sexal ko doy waar daal waaw. Mbaaw Pël. waaw dégg nga. fan la Mbaaw Pël. Chimère jox ma yaayu xale bi. man sama jafe-jafe mooy ay agresseurs ñoo ma agressé ba pare ñu jàpp leen bàyyiwaat leen doole. agresseurs yi da nga leen a xam. man de sama problème doom bi moo ma indi fii sama doom bu réeroon léegi mot na ñett at ñoo yeewandoo si suba si man maa ngi togg fondi kibiti mu yeewandoo ñu togg fondi maa ngi togg fondi kibiti ma ne Mariétou pare naa léegi xaaral nga ñëw wol dugub bi man pare naa mu ne ma pare nga jaay ma ne ko léegi ma pare léegi sama dëkkandoo bi wàcce si kaw jógee si kaw wàcce si suuf doomam bi mu ngi jooy mu téye ko ñuy foofu xale baa ngi jooy ma ne ko Fatou doo yëkkati xale bi mu ngi jooy mu ne ma de kii de yaayam lay jooy ma ne ko doo ko yóbbul yaayam mu ne ma déedéet yaayam nee na diir foofu pareegul léegi ñu ne ko foofu toog foofu si buntu kër gi toog foofu buntu kër gi lay jóg xale bi ànd ak sama doom bi dem si bitig bi nee na dañuy jënd tàngal ñu demee jënd tàngal ma ne Fatou ana xale bi mu ne bàyyi naa Mariétou si bitig bi bise kii mu ngi jooy moo tax ma indi ko ma ne ko bàyyi nga si bitig ba ma ne ko te ngaa da woo ma nga ne ko mu ñëw dama koy wuy pour mu wóolal ma dugub bi dégg nga mu ne Fatou de mu Mariétou mu ngi ñëw bitig bi dafa xat ma ne ko ma noppi ba mu yàgg côté ka ma ne ko Fatou dama xool ma bitig bi Mariétou wax ko mu ñëw ba mu yàgg ma ne Fatou nee na de woo na Mariétou nee na mu ngi ñëw muskee ba te ngaa bàyyi fóot bi nga dem xool Mariétou ñëwul ba tey dee war a wol dem foofu sama doom bu jigéen nee na fekkuma ko foofu ma ne ko fekku ko foofu ma ne ko kon Mariétou moo fa la dem ma ne dafa woon day lettu tam est-ce que demul lettu ma ne ko wax naa ko day lettu ma ne ko mu xaar ma raas bopp bi ma ne ko te ngaa xool foofu sama doom bi ñëw ni dem xool foofu fekkuñu ko foofu kooku nee na ñëw na foofu wax na ko mënu koo lettu ween bi dafa xale bi dafa jiig foofu mënu koo lettu ma ne ko ñu dem bu ñu demee ñu toog foofu ba mu yàgg a gisuñu ko ma ne ko te ngeen xool Mariétou fa muy fooyee tam ñu dem foofu ñu ne Mariétou ñëwul foofu ñu dugg fu mu nekk koñ bi yëpp seet ñu ne nekk foofu. loolu ay bëccëg la woon ay 11h si suba. waaw bëccëg la bu ñu koy xool 11h bi midi ñuy seet gisuñu ko ma ne Mariétou de pourtant fii la nekkoon léegi ñu dem bitig diggante bitig bi xale bi ne gisuñu ko ba tey bitig bi la demoon jënd tàngal ñëw ba tey. ma ne ko fii yëpp seet nañ ko ma ne ko gisuñu ko ma ne ko Mariétou moom musul def nii kat moom fan la dem moom nga xam ne bu demee minute sax du yàgg mu ñëw ma ne ko moom fan la war a dem heure bi ba tey man koy affaire bi jaaxal na ba 1h laa yow papam bi ma ne ko Mariétou de gisuñu ko ñu ngi koy wol ba tey gisuñu ko man xamul fan la dem man affaire bi jaaxal na ma ba añ bi pare na ni ba tey gisuñu ko kooku tam jóg dem si kii fu mu doon fooyee mu ne ñëwul foofu. ok noonu ngeen defee woo dëkkandoo yi yéen ñëpp ngeen seet. ba guddi gisoo leen ko. waaw ba guddi ñu ba 5h ñu ngi koy wër ba timis ba ñu julli jee ñii ñu ngi koy wër. man boobu sama yaram bi dee na mënuma dara. te si boutique bi rek la demoon quoi. waaw si boutique bi rek la demoon jënd tàngal. d'accord léegi noonu ngeen fanaanee ba ngeen yeewu tamit gisu leen ko. waaw bu ñu yeewee ñu yeew rek ñi ngi di ma ñëw laaj ma ne ko gisuñu ko ba tey man daal damaa toog rek 8h passé rek diggante 8h bu mu passé noonu rek 10h rek à 11h rek ñu ne am na ku teg fii ku ñëw mu ne ma ana Mariama ma ne ko maa ngi nii mu ne Mariétou mu ne ñu ne de am na ku ñu teg fii ñi ñaari wax xar la ñi ñu waaye du xar nit la ma ne ko man de maa ngi toog fii jàpp si yàlla léegi yàlla lu mu def si ma rek maa xam ne loolu laa gis dégg nga ñuy toog foofu di toog foofu fekk papa moom dem na sax kii police bi nekk fii xaar ko toog ba sonn ma toog ba sonn ma ñëw rek policier yi ñëw ma gis ñu dugg sama nekk bu ñu duggee sama nekk boobu sax ñi ñaa wax moom la wala du moom man tam maa ñu wax est-ce que moom la yàlla bu mu nekk mooy bi la xale bi woowee ne la am na ku ñu gis fee ne ñu dugal ko ci saako. waaw boobu maa ngi toog si néeg bi. après policiers yi dañoo ñëw. waaw xale kii bu mu ñëwee noonu mu ne am na ku ñu teg saako bi xaw ma moom la wala du moom man ko yàlla bu mu nekk si moom moo ko loolu sama xol bi yàlla bu mu nekk si moom tey lu ma fanaanoo maa ko xam sama yaram bi lu fi nekk bu nekkee moom la kon ne damay dee parce que lu nekk sama xol bi ma koy wax noonu ci suuf sama xol bi léegi ñu yàgg rek ñi di ñëw dugg du moom la du moom lii xar la du moom ma gis rek policier ñëw gendarme ñëw dugg sama néeg ñu ne laaj ma ne maa ngi nii ñu ne ma yaay xale bi lu mu sol ma wax leen ko yëpp lu mu sër ma ko yëpp lu mu demee nii comme lu ma ko waxee nii loolu laa di waxaale tam jour boobu ma expliqué ko yëpp ñu dem bu ñu demee boobu yëpp sax maa ngi wax yàlla bu mu nekk moom dégg nga ba ñu ñëwaat ñu ne ma séggeel ndigaale daw lii ma ne waaw kon Mariétou moo tëdd ni kon fekk ba génn ma mënuma taxaw
ma ne ko kon Mariétou moo tëdd nii tey ay ku def jëf bi ay Mariétou moo tëdd nii ñi ko wax si gindi kon Mariétou la ma daal di jooy noppi. léegi boobu ba tey ñetti def nañ fu nekk kii dem na police di leen laaj ñu ngi si enquête bi ba tey xale bi ñun xamuñu ku ko rey man moo ma jaaxal diggante bii rek dem si bitik bi xale bi xamul ku ko rey bi suñu koñ boobu fu ñu teg xale bi man de ba tey gisuma ko parce que duma ko gis sama xol bi mayuma ma dem taxaw foofu wala ma jaar si koñ boobu ba tey xale bi ñun xamuñu ku ko rey def nañu lu nekk kii dem na déposé kii bi fu ñu ko déposé sax ñu dem enquête fii suñu koñ bi dem nañu foofu ñu ne ñu ngi dem boobu ba tey ñetti at yaakaar naa normalement saako bi xale bi ku téye saako bi yoon war na génnee loolu saako bi ku ko laal bu nekkee dëgg-dëgg policier Sénégal lu ma xam war nañu génnee affaire bi. parce que xale bi bi mu demee même ci biir koñ bi lañ ko retrouvé. waaw sorewul koñ bi. waaw bitik bi yoon bu mu nekk fu mu taxaw moom lañ ko boo passé tuuti rek nga koññee foofu lañ ko teg. ci mbedd bi wala ci tabax wala. si côté man xaw ma foofu daal man dew ma foofu parce que sama jëmm bi fu ma nekk nii man mënuma may dem seet boobu. d'accord mais puisque yow li ngay wax mooy dañ koo dugal ci saako kon ki ko dugal ci saako bi ba takk saako bi war nañ mën a am ay. waaw man gisuma ko waaye ñu ne dañ ko takk saako bi benn yoon laa gis ci kii bi internet bi boobu sax si télé bi. boobu maa ngi toog tuuti rek bu mu gaañoon année boobu ma toog ma gis ko si télé bi tuuti rek duñ ko tàkkee sax ba tey xaw ma la lan lañ ko tàkkee man du ma ko xool sama xool bi buñ ma ko waxee ma ne mënu ma dem taxaw sama doom bu ma jur yar leen ko màgg ba mu tolloo ni mu may jëree ma gis ko ni sama xool bi mënu koo ànd. ñaata at la amoon. moom léegi ak léegi juróom-ñetti at la. waaw. léegi yow lan nga bëgg yéen. man dama ñëw si rek ku war a mun na ma dimbal pour enquête bi jàppale parce que affaire bi léegi la ma génnee si kaw xëy na saa du ma nelaw guddi di mel ni ay guddi damay taxaw ma kii ku def xaalis kii feebar ku ma def sama doom bi ni war naa ko xam parce que affaire bi dama ma jël kaw ba tey bu ma tëddee say na sax di jàpp sama yaram bi di feebaram di jàpp yaram bi guddi day mel ni sax. kuy loxo xëy na saa sama xol dënn bi lay jàpp mel ni ku yore insert yeneen saa bu ma commencé ni damay jóg sax kii meew bi tuuti naan affaire bi daf ma touché léegi fu ma nekk nii daf ma jaaxale fu mu nekk nii jaaxal loo xam ne puisque boobu ba tey dama waxoon ne dina feeñ sax boobu ba tey feeñu affaire bi mu ngi ne tëj normalement police war na saako bi loxo bu mu ko tey war nañu génnee loolu bu nekkee dëgg-dëgg am na lu si rax war nañu génnee saako boobu doom sama doom bi ku ko rey yoon war na ko génnee loolu police fii saako bi ku ko loxo bu ko tey ñoom war nañu génnee loolu ba tey génnewuñu ko ñetti at la ñu dugg ni xale bi papa moom la jëlee feebar ba tey parce que man gis ma ko man bu ma ko gisoon la dof naa bu yàgg waaye yàlla suñu borom laa koy sant bu baax parce que ku def sama doom bi yàlla mun na ma tegal loo xam ne wana dee métti si man waaye yàlla mii suñu borom maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan sama ñaari waajur yi ñu ma jàppale woon amuñu doole moo tax waaye ku ree sama doom bi damaa bëgg ku ma war a dimbale sax yoon teg si loxoom bi yoon mu dimbal ma bu baax bu may gis sama doom bi ku ko rey ma xam ne ma laaj ko yow lan laa la def parce que affaire bi ma la wax lan la sonn naa fan yi sonn naa trop yàlla mi suñu borom ba nga xam ne mooy seede nit xam na dama bëgg ku ko rey ma xam ko kan moo rey sama doom bi ma laaj ko lan laa la def parce que affaire bi daf ma sonal fan yi day jàpp sama xol bi ku ma war a dimbale taxaw ma yoon bi pour mu mun a dimbal ma gis sama doom bi ñu jàppale ma yàlla tax fu ma toog tey ku ko moom bu nekkee mun na ma jàppale yàlla tax suñu borom moo koy fay sama gis sama doom bi ku ko rey billaay wallaay taala parce que sonn naa torop bu nekkee mun na ma jàppale ak ñoo xamee ne Aidara yëpp mun nañ ma jàppale ma gis sama doom bi ku ko rey yàlla moo leen di taxaw ñu jàppale ma yàlla tax ku ma mën a dimbale daal pour yoon teg si loxoom bi jàppale ma sama doom bi ku ko rey ma gis ko parce que affaire bi dafa yàgg normalement war na feeñ dafa yàgg torop ñetti at la ñu dugg ni kenn mënu boo demee ngi ne la ñu ngi si liggéey bi boo demee ngi ne ñu ngi si liggéey bi ñu ngi si enquête ba kañ yow saako bi lu tey xar bi war na feeñ
bu nekkee dëgg-dëgg la billaay war na feeñ loolu léegi fu ñu demee ngi ne ko ñu ngi enquête ba kañ wax dëgg yàlla bu ma mun a jàppale daal ma mun a jàppale dugal loxoom bi jàppale ma yàlla tax sama doom bi ku ko rey ma gis ko sa affaire bi daf ma tuuse bu ma munee jàppale daal ñu jàppale ma gis sama doom bi loolu laa ñëw tey waaw ñu jàppale ma daal moom ku ma mun a jàppale daal ma gis ko sama doom bi moo ma jàppale parce que fan yi mënuma dara sama yaram. papa yow yaay papa yi xale bu jigéen bi lan nga ci mën a sànni comme ay kàddu. cëy way tooñ daal am na daal jàpp doomu jàmbur joo xam ne alaaji xale bu ndaw dëgg yàlla tooñ ko rey ko te ni yaayam expliqué xale bi génnul koñ bi boo xam ne da nga waroon wàlli ñu lay xaar nga dem boutique ba ànd ak benn xale ñëwaatoo génnul koñ ba pare niñ ko reyee indiwaat ko seen buntu kër gi. waaw ku leen xam la waaye enquête bi nag waroon naa mën a bañ a yeex yenn yeex. dem fenn. mun a tooñ démb laay lire. soxna soos nga fi doon jàllale. déjà Bamba xaw ma. waaw ñuy wax ne dañ koo kidnappé ba woote téléphone mais léegi ñu teg fan loolu. tooñ ay sama tooñ sama baat bi ñuy utiliser tooñ. papa ji wax na keroog. mon frère tey ji yaay ji wax na. munuñ ci dara rayal nañ leen. munuñ ci dara xale bu xamul dara ci wàllu dugub la toll. jël wàllu yaayam buy jaay fonde dem machine ba wali ko ñëwaat la toll woon. munul defal boppam dara. yaayam nee na ko bul santaane li te ñëwal ma raxasal la sa bopp. munul raxas bopp loo mën alaaji. wallaahi. munul dara 8 ans. tooñ nga jàpp ko violé ko rey ko. tooñ. ndey alaaji at yi day gaaw nañ génn xeetu gaaw boo xam ne. gaaw nañu alaaji. ku ne la suba alaaji. suba. le 23 juin 2011 di am fukki at. waaw. 23 juin bu ki dem bii. baax na. ku ci bàyyiwul xel alaaji. wuy ma lu la neex defal. wallaahi. ku ci bàyyiwul xel lu la neex defal. fukki at xaat. waaw li ngeen moo xale boobu tudd Faatu ak beneen bébé ñoo àndoon boutique. mon frère Blondin Samb auto école La Planète maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. monsieur Jules Samb. monsieur Jules Samb Blondin rakam la. Jules ñu ngi koy nuyu bu baax ku baax moom it. mën jàppale bu baax waa tës nag. Adama Ndaw joyeux anniversaire depuis Parcelles de la part de Nafissatou. joyeux anniversaire aussi à madame Gaye Aminata Niang nekk Crédit du Sénégal ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla sàmm la sàmm sa njaboot nga dund ko ati at. Fatou Senghor. joyeux anniversaire ana Ndeye Niang ak ñoom caacal ñun ma yaay booy bu baax. cay ay alaaji nit a sañ. waaw Assou Dabo li mu wax rek. nee na ki ko def lii ba rey ko xam naa xale bi da koo xamee. waaw buñ defee seen yenn yooyu ba pare nii alaaji. waaw. ah. Elimane Touré depuis fii nii dañ lay kii dañ ko buñ la boo leen xamee dañ lay rey dañ lay rey. man nag defe naa ni feebar la quoi. lan feebar la. waaw tooñ la mais yenn tooñ yu ëpp yi itam ak loo mën a tooñ mais jàpp xale buy dund nekk lu tus tànk amul dëgër lay soxla wéeruwaay nga jàpp ko rey ko def ci lu la neex. ci yàlla suñu waaye tooñ am na. maa ngi fàttaliku ndeysaan Youssou Ndour ay jamono mos na ko wax mooy jamono yi. histoire Ndeye Selby Diouf ba ñu fi reyoon. waaw daggat ko def ko ci mbuus. naan ko def sama doom xaw ma def la ko waaw.
ñu naan Youssou Ndour ni mu waxee man leen noonu la mën a waxee parce que bala ngay àtte Youssou Ndour rek yow jëlal sa doom teg ko ci place Ndeye Sène jël sa doom rey ko tàggat ko def ci mbuusum 100 francs. allahu akbar. nit ñi ni loolu yomb na. kan nga leen ko laaj yéen a soxla AVM kay laaj ko. vraiment voilà. Mamadou Amar Diallo alaaji tey la anniversaire am. waaw borom Medina Gounass borom Paris ñu ngi ñëw France. suñu collègue bu baax boobu. léegi. sunu yaay ji nag madame Thiam démb la doon ñaanal sunu papa Mbaye Tall. waaw madame Thiam yaay Pauline. ndeysaan démb la doon ñaanal sunu papa Mbaye Tall. ci biir yàlla xaaral amiin yaa rabbal aalamiin. amiin. su weer kaay ana booy bi dafa ñëw. waaw El Hadj. kooku. man la Pape Alé. Pape Alé. Pape Alé Cissé. Pape Alé ñaa laa ko tegoon. non Pape Alé Cissé la. waa Cissé ngaari njar mi yow. tëmbal galaas. jaar naa leen. tëmbal galaas sama saalum bu ñaawul bi. waaw. xam nga Koutal. xam naa. Koutal. Koutal xam naa ko. waaw kay waaw mani. waaw. fexeel ba booy weq ko nag ma sori de. voilà man kenn waru may merloo nag sincèrement. mani. déedéet du yoon. non du yoon. c'est que sëñ bi daa bañ ci weq yi. fexeel ba booy weq. waaw. na nga puus ne le. weq pour lan. day. yow laa dumu sëñ bi lekk démb poson xanaa yëgoo ko. yëgoo ko. xar mi caddi laa lay wax ni Ibrahima sëñ bi ñu ne ko xar mi poson la lekk mu ne lii ëpp naa yàq kii la laadum nga di xar yi jar ay 8 millions xaru ñoo mën sóori xaw ma nu ko nit di yaree sëñ bi ne nañ leen ko rey denc ko fii ñu xaar tuuti daggal ci ndawal li tuuti sànni ko xaju dëkkandoo bële ñu xool xaj ba toog na 2 jours deewul sëñ ba ne ma ni frite ji rosi ko dëbbal no kos gi génne leen xar mi gaaw Birahim amatul danger ma ni wuy ma junnoo ji res yeeg yooyu mbay dollar jëy borom car rapide ma ni wuy ma Birahim mu ne res yeeg junnoo jeeg yooyu nag na ngeen ma ko beral fële fàllar geeg côtelette ji beral sëñ ba dem taamu yu nooy ti ndekete boo lekkee poson alaaji côté yi ngay nooyee fa lay gën a toog Birahim taxaw Pape Alé yow nga ne yëgoo wequ gi gaa yi lekk ja ba commencé géex ba ca ngoon nga rek benn taalibeem ñëw ne ko sëñ bi mbir am na de mu ne ko mu ne ko xaj ba dee ngay wequ sëñ bi ne ñu toogaat tuuti ñëw ne ko xaj ba dee gémmeñ ngaa ngay fuur naka mu naan lii mbaa jàmm la am ko daw si ne ko sa caat laa ngi wequ mu ne taalibe yéen laay waxal fexe leen ba ku ci weq bu mbalaal te ngeen dégagé ndax sama weqoo gi ñëw boo xam ne day weq bañ a weq ci weq la jëm bi Birahim ku la mënul assuré fii gars yi ab tooke wu wàcc ci réew mi alaaj tooke wi wàcc sa kër ngay ber taalibe nan leen ku ne nëw fexe leen ba boo leen di weq bu leen mala na ku ne weq sa weq tranquille ku nekk na weq sa weq tranquille bul gaañ kenn da ngeen fexe ba boo leen di weq bu leen malaal boobu sëñ bi xam le ne xel na fi mu nekk nii moom sa waay alaaji weq ma ngi ñëw jaagam taxaw na sañ koy teg yóbbu ko ca gannaaw wan ak yéen taxaw na jaay la mais yow Pape Alé yow fexeel ba booy weq bu ma laal aca wax ma fi nga ne ngay weq noonu. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic sur la 89.7 pour ce qui s'est passé au niveau du rond-point G2 mun na nekk tey amul jafe-jafe surtout nag ñi nga xam ne ñoo béy ko Liberté 5 wala sax ngeen béy ko sur l'avenue Bourguiba foofu lay yëpp ngeen di progresser tranquille naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo choisir deux voies ñaari tali ñu ngi leen di yóbbu du côté rond-point Xayma bi vers la grande mosquée Massalikul Jinaan foofu la aussi c'est pas du tout compliqué bu dee nag intersection bu Cité des Eaux bu ki nga xam ne moo nekk Castor foofu la aussi xaar leen ko beaucoup de lenteur dans tous les sens on note des lenteurs rawatina ñi nga xam ne ni ñoo béy ko sur l'avenue Bourguiba wala sax ngeen génne du côté Liberté 5 foofu la yëpp war ngeen patienter laata ngeen di wéy seen circulation bu dee nag sur le tronçon ralliant Liberté fi nga xam ne moo nekk Cité des Eaux vers Castor jaaree ko Solida foofu la aussi xaar leen ko des lenteurs des travaux en cours tax na ba dem rek dikki bi xaw na lompoñ taxi boobule bu dee nag sur l'avenue c'est Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a tàll rek vers marché HLM foofu la aussi c'est pas compliqué malgré il faudra marquer une petite pause laata ngeen di wéy seen circulation ndax da ngeen
daje si ak ñi nga xam ne ni ñoo bay ko donc sur l'avenue Madiaye Sall cause pour laquelle la patience s'impose si acte boobu la laata rek ngeen wéyal seen circulation hélas. waaye merci waaye Pape Alé kii moom Cheikh Cissé. Cité Junxoom nee na seen benn jarbaat nag moo réer ay fan a ngi nii kenn gisu ko mi ngi tudd Amady Sow. waaw mi ngi tudd Amady Sow cité la dëkk papa mi ngi tudd Ablaye Sow yaayam Aïssata Dieng. voilà 12 ans 14 ans waaw lay am daal képp koo xam ne gis na ko nag na ko jàppale rek lillahi wa rasulihi waaw kay aywa Soumère ñëwal. Sous le haut patronage de son Excellence, le président de la République, Macky Sall, sous l'égide du garde des Sceaux, ministre de la Justice, le Sénégal procède à l'installation de la nouvelle équipe de la Commission nationale de la bonne gouvernance. Le mardi 22 juin au King Fahd Palace de Dakar, à partir de 9h. Cet événement sera suivi de la journée du MAEP, le mécanisme africain d'évaluation par les pairs, le jeudi 24 juin au Terrou-Bi. Plusieurs personnalités représentant les institutions publiques y seront présents. Ces deux rendez-vous marquent l'option du Sénégal de respecter ses engagements en matière de bonne gouvernance. Installation de la Commission nationale de la bonne gouvernance et journée du MAEP les 22 et 24 juin au King Fahd Palace et au Terrou-Bi de Dakar. Les plus beaux cadeaux sont toujours bien emballés. Cérélac, vos céréales préférées arrivent. Bien emballés dans un nouveau format spécialement conçu pour vous et votre bébé. Retrouvez tous les bienfaits des céréales naturelles, des vitamines et du fer dont votre bébé a besoin tous les jours dans un nouveau format plus abordable. Cérélac, c'est tout bon, maman. Plus d'informations sur babyani.com. Jollof Chicken mi ngi fi di bëri succès oui après Jollof Chicken Maris après Jollof Chicken rue Mohamed 5 pour ñu nekk centre ville ñëpp Jollof Chicken yegg si na Mermoz soo rombee dépôt Sotrac bi toujours xoolal ci sa droite di nga gis restaurant Jollof Chicken bu rafet ñu aménagé ko ba mu mel ni France ñu aménagé ko ba mu rafet musuma gis bi aménagement attention ça c'est Jollof Chicken ku koy inauguré ñu ne le vendredi 4 juin Viviane moo koy inauguré Viviane dina fa ñëw 18h ngeen photo ak moom Viviane daal di dagg ruban bi waaye toute la journée mën ngeen a jënd seen Jollof Chicken ce sera le vendredi 4 juin waaye nag Saint-Louis waajal leen le 25 juin ñu daal di inauguré li nga xam ne moom moo di Jollof Chicken bu Saint-Louis après les Maris rue Mohamed 5 Mermoz ce sera le vendredi 4 juin avec Viviane le 25 juin ñu daal di dem nag fi nga xam ni moom moo di Saint-Louis ah dama ni Jollof Chicken ak neex ii dara du ko fay dama ne mosal seet Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. lu bees a bees lu bees a bees Wizall waay Wizall saa yooyu def dem ba 1% rek nay fay lii mooy promo waay ak Wizall dana yónnee jot xaalis gratuit mooy facture gratuit jënd ci boutique gratuit maanaam doo fay dara waaye yéen Wizall moo tax neexkat moo ko tax téléchargeur gaaw sa application Wizall sa Play Store Wizall wala App Store Wizall ubbi sa compte rek Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique wu Ecobank Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal. Surprise! Jumia célèbre son 9e anniversaire du 14 au 27 juin. Des rabais incroyables allant jusqu'à moins 60% sur des milliers de produits de qualité tels que cuisinière à gaz 4 feux à 64 900 francs CFA, congélateur vertical LG 130 litres de 4 tiroirs à 99 900 francs CFA, Samsung Galaxy A11 à 64 900 francs CFA. Jumia anniversaire, célébrons chaque jour. da ngeen a fàtte seen carte gab da ngeen war a yónnee xaalis ci nu mu gën a gaawee bul jaaxle Express Cash moo ngi fi ak application Ecobank mobile wala dièse 22 dièse mën ngaa dugg ci Express Cash defal sa bopp code buy mën a tax nga génne xaalis ci lu gaaw si suñu ñetti junni point express wala ci gabu Ecobank yi ci zone UEMOA ak nu xaalis bi ngay génne mën a toll 1% dong la lay dikkee ak Express Cash lépp daal di yomb. Ecobank, la banque panafricaine. mbokk yi ci teewaayu njiiti réew mi son excellence monsieur Macky Sall jëwriñ ji ñu denk taax yi dëkkuwaay yi set ak setal gox-goxaat ci réew mi mi ngi sàkku ci kenn ku nekk ci yéen mu teewe ndorteelu liggéey bu rëy boo xam ni dinañu fexe ba fu mbalit nekkoon coono ak jafe-jafe ci askan wi ñu soppi ko ba mu amal ñëpp njariñ liggéey boobu nag dinañu ko door alxemes yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin bu 9h30 jotee ci décharge bu Mbëbës ci commune bu Malika na ko ñëpp teewe bu 9h30 jotee
jëndagu leen seen Galaxy A12 wala A02s ba léegi déedéet kay écran bu mag caméra yu leer batterie ak mémoire yu yaatu loolu yëpp si njëg lu yomb lool fii ba le 30 juin saa yoo leen jëndee benn A12 wala A02s mën ngeen am wërsëgu gagné ay téléviseur micro-ondes écouteur sans fil Galaxy Buds wala smartphone semaine bu nekk POMI dafa am tëralin ci kaw xéwal yi des suñu boutique Samsung yi. Il gagne avec un XBet. Et vous? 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 Un XBet. Bookmaker Compagnie. Sous le haut patronage de son Excellence, le président de la République Macky Sall, sous l'égide du garde des Sceaux, ministre de la Justice, le Sénégal procède à l'installation de la nouvelle équipe de la Commission nationale de la bonne gouvernance, le mardi 22 juin au King Fahd Palace de Dakar, à partir de 9h. Cet événement sera suivi de la journée du MAEP, le mécanisme africain d'évaluation par les pairs, le jeudi 24 juin au Terrou-Bi. Plusieurs personnalités représentant les institutions publiques y seront présents. Ces deux rendez-vous marquent l'option du Sénégal de respecter ses engagements en matière de bonne gouvernance. Installation de la Commission nationale de la bonne gouvernance et journée du MAEP les 22 et 24 juin au King Fahd Palace et au Terrou-Bi de Dakar. Projet GIZ NDEV, Fonds vert pour le climat. ñooy organisé ci fan yi ñëw ab atelier régional jëm ci producteur foyer amélioré yi ne ci Dakar. daañu waxtaanee présentation projet NDEV, Fonds vert climat, appui financier ak technique ak yenn ci équipement yu nu waajal ngir jàppale bu baax a baax producteurs yi. waaye it daañu waxtaanee ci conditions yi nga xam ne moo ñuy may ñu mën ci bénéficier. mbokk yi mboolem seen forgeron yi nekk ci région bu Dakar tey produire foyer amélioré jàmba sakanal wala taaru ñu ngi sàkku ci yéen ngeen woote ci numéro yii 78 305 59 71 altine ba aljuma bu 8h30 jotee ba 16h30 date limite inscription yi ñu ngi ko tënk ci talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin atum 2021. waa ji ko daa bon. sama ndey. kon daal seen publicité bi daal alaaji da ngeen koy pelloo yaa ak sama doom ji. waaw na ngeen fexe ci studio ba boo leen di weq na ngeen ma sori. alaaji. Mbaye Dollar ñu ngi lay félicité de yaa ngi ñoom góor a. car rapide bi Mbaye car rapide. gars yi ñu ngi koy seetaan man maa ngi koy seetaan de. barki Rasulullah maa ngi koy partagé itam dafa neex. non trop dafa non xam nga alaaj lan la. xam nga lan la car rapide bu ne la ba pare naturel. non voilà dafa naturel. suñu vie suñu vie la. waaw suñu waaw mais et puis nag wuy ma. wuy ma fu ngeen am ay sponsor. non dañ ko war a indi fii nii ci télé bi nag wax ci jeex. waaw lii nekkul sax ay produits yu internet kese. bëgg nañ parce que lii suñu yaay télé bi leen war a jël. waaw wuy ma Mbaye dinaa leen wool moom yi waaw di ngeen jëm xaalis de. waaw jàpp leen de. mbir mi neex na sama yaay na leen jàppale nag ngeen jàll ci télé bi. actuellement moom boo bëggee dégg dëgg vous êtes les meilleurs. waaw. non Mbaye kenn du yow. jàppale nga apprenti boo xam ne alaaji xuloo rek. la mel de. na nga fexe ba booy wequ nag ma sori. Ameth Ndiaye nag. Ameth Ndiaye xeexam ba. waaw. wequ gi la. na ngeen fexe ba yow yaag sa kii bi na ngeen ma sori yaag sa chauffeur bi xaw ma nu tëddee. mën na weq. Ali. non Ali kenn du moom léegi. alaaji. kii dañ koo agressé. encore jël nañ nag une partie ci xaalisam ak yooyu. waaw am na tam luñ ko delloo. waaye am na luñ ko delloowul ba noppi. waaw te agresseurs yi da leen a gisaat ca koñ ba libéré nañ leen. ñu taxawal. waaw soxna Fall. soxna Fall da nga fexe booy wequ nag ma sori. da nga fexe ba booy wequ nag ma sori. dégg nga loolu Simer léegi nag alaaji waa ji mi ngi woon ndimbal matériel am bi la bëgg beñe la jëlal jël non du beñe dugub de yow loo dañoo beñe dugub. wax dëgg. yow ab sa ndoom indil ma li nga ma waxoon. dégg yow lay xaar continue alaaji. waaw bàyyil ma ko ni dégg jëlal ci beñe bi soxna Fall te lekk te noppi ay sportif ngeen beñe dugub baaxul ci yéen. loolu waaj alaaji. baaxul de. Morlo ak waa Also yéeg nañ Ligue 2 maa ngi leen di félicité jëlal lii waaw maa ngi leen di félicité gendarme xulli nañ ba yéeguñu rek. waa ñan lañu ñu yéeg. waa mi fu ñu nekk. Ousseyn ma foog ñu fële la.
correct. ah Tafa Seck waaw non. parce que dama foog ne correct la déedéet bii la fii ñoom Morlo équipe ñoom Morlo même man sax fa laa bokk. fa laa bokk waaw soo fa laa bokk man Morlo fu mu bokk fa laa bokk sama benn boy moo fa ne dégg nga. waaw léegi Alaaji. agresse jëlal beñe bi. ah waaye yow lii neex na yow xanaa yow lii neex na. xaaral une minute après moo absent. léegi Alaaji. waaw kii daal agresseurs yi agressé nañ ko ba pare te agresseurs yi bàyyiwaat nañ leen ñu ñëw ca koñ ba. libéré nañ leen. xaw ma nag lu police di wax waa koñ ba. dañuy agressé waate de. ah dañuy agressé waat. jox ñu waa ji ñu agressé. man sama jafe-jafe mooy ay agresseurs ñoo ma agressé ba pare ñu jàpp leen bàyyiwaat leen doon. agresseurs yi da nga leen a xam. non man ki ma jaay laa xam ndax ki ma jaay agresseurs yi. maquette leen nekk man ak moom di liggéey. il se comprendre nga. commencé ci commencement bi da nga amoon sa benn xarit booy àndal di liggéey. waaw damaa am sama benn xarit boo xam ñoo nekk di liggéey maquette. léegi ma dem këram benn yoon. nag ma toog au moins demaatuma fa. léegi bu ñu dajee maquette mënu ma léegi kañ nga may seet ma ne ko léegi jouru julli dinaa la seet si. il se comprendre nga jouru julli man ma seet si ko këram parcelle unité 21. il se comprendre nekk ak moom ba ay 22h. nekk man ñi ma agressé ak moom ak ñaar ñi ma agressé ñu ngi si biir néeg bi toog. yow gisoon nga leen. waaw gisoon naa la ñu ngi si biir néeg bi toog. yéen ñëpp yéen a nekkoon ci biir néeg bi ñëpp ñoo bokkoon nekk si biir néeg bi di waxtaan. léegi bi ma leen tàggu du ñu 22h si la ma agressé yi carré dóor ma. ñaar ñi nekkoon foofu ci biir. ñaar ñi nekkoon foofu ñoo ma def ak keneen mi 3 personnes. daal muy dóor gaañ ma ba nar maa rey waa koñ bi génnee ñu ne kii sàcc la. lan moo tax nga dañ laan naroon rey. dañ laa jam paaka wala. paaka la naroon a génne nar maa jam. mais benn paa bu nekkoon foofu moo génn daan na yéen xam naa leen gis bu ngeen ko reyee dinaa la dénoncer pële yéen ñëpp. waa koñ bi génn ñu daan na kii sàcc la waa koñ bàyyi leen naroon maa rey benn paa moom arrange mais bu doon paa boobu damay dee. dañ laa accusé yow nga ne sàcc la. dañ maa accusé man sàcc la waa koñ bi ñu génnee nar maa atte moom dañ na booy bi sàcc la. est-ce que waa koñ bi nag daal di duggaat seen kër daan na nag ndegam sàcc la suñu yoon nëkk daal dem daan na ma dégg benn waaye daan nañ ko éliminer benn ndax xam nañ sinon buñ ko bàyyi dinañ dénoncer fi muy génn paak nar maa rey fii la benn paa ñëw na may leen kii bi ngeen ko reyee xam naa leen yéen ñëpp naa dénoncer police. léegi bi ma demee su guddi gi gendarmerie police parcelle bi ma demee su guddi gi du wax leen ko fekk commissaire bi gis na ma niñ ma àggale ak sama bët gis nga sama bët bi ni mu mel. waaw gënoon naa xonk sax dafa naroon a yulleeg hôpital bi daan naroon a yulleeg hôpital laa nar dem ñu bindal ma si ay tuufaay ba ma def ko si ne gis nga ni mu dalee nii ba bu la neex sax nga photo ko. la dóor ba xeer wala loxo la. non man kay xamul li ma dóor wa isaan noonu man dañ ma groupe noonu maa ngi doon récité di jéngoog ñoom ndax sama saag bu mag bii may bon nii lañ bëggoon a yóbbu mais saag bu ndaw bi lañ yóbbu ak sama kóol. lan moo ci nekkoon. sama saag bu ndaw bi 75 000 moo ci nekkoon ak sama kóol moo ci nekkoon si biir saag ak sama seenu xaalis ak sama montre léegi bi ñu ko jëlee ma dem si guddi gi police parcelle fekk fa commissaire bi xool ma daana ma noo amuñu oto léegi da ngay dem ba suba ak ni ma agressé noonu moom xam na nañ ma agressé mu ne ma léegi da ngay dem ba suba amuñu oto si lañ ma bindal benn papier man nar a toog foofu nar a daanu foofu ñu ne ma léegi fii mënoo fee ne il faut nga dem ba suba si laa dem ba suba ñëw ànd ak waa kii moo ñu kii policiers yi waa beer yi ànd ak ñoom ba si kër ñi ma agressé sa kër xarit bi nga demoon kër xarit bi fekk fa sama saak bi defoon sama xaalis bi ak sama kóol bi saak bi gars yi jëloon ci yow gars yi la doon agressé. gars yi ma agressé saak bi ñu jël si man. yow sax nga da nga ko fekk sa kër copain bi. sama néeg copain bi la ko policier yi fekk ak sama kóol bi si lañ ko fekk. jàpp waaj yóbbu ñaari fat ñu bàyyi leen. ñoom ñett ñëpp lañ jàppoon. non kenn ki ma jaay ñi ma jaay. agressé sa xarit bi la boole ma boole ki ñoom lañ jàpp ak beneen femme ñoom ñoo lëkkaloo. ndax femme bu fa la nekk jour boobu ñoom ñoo lëkkaloo. doona sama gars yi agressé ma ba pare ñu jàpp leen bàyyiwaat leen man loolu mooy sama problème. ok xanaa yow léegi bi nga demee police defoo plainte. def naa plainte bàyyi ne am naa certificat médical am naa plainte lépp plainte bàyyi boo bëggee moom la mi nii saag bi waaw def naa plainte def naa certificat médical def naa lépp ba pare ñu jàpp bàyyiwaat leen man laaj naa commissaire lan moo tax ñu bàyyi leen mu ngi maa wax lan moo tax ñu bàyyi leen te man mënoon naa see dee maa ngi woo Ahmed Aïdara te yàlla tax maa ngi woo Ahmed Aïdara maa ngi woo Mansour Diop maa ngi woo Mamtoulaye ñu dimbali suñu ngir yàlla lii damaa bëgg procureur yëg ko Macky Sall yëg ko ndax man sama tonton conseil présidentiel suñ ko la daal ñëw màggal mais ba mu ko Macky Sall falee ba léegi kenn déggatu ko suñu waa kër déggatu te moom moo tax ma woteel Macky Sall isaan boobu ba léegi déggatu maa ngi koy ñaan fekke yow yaa may dégg nga jàppal ma si lii ak jabaram ji ñu wax mu jot tak tam yóbbuwoon ko Màkka ñawal naa ko tamit ba muy nekk kasto doon naa ko ñawal dañu ma si jàppale maa ngi woo président Macky Sall maa ngi woo ki jiite police Sénégal lii ñu dimbali ma si
instant nii ñi ma agressé bàyyi nañ leen te loolu métti na ma trop ba si kanam yàlla maa ngi woo Ahmed Aïdara. léegi d'accord léegi yow xaalis bi ñu jëloon ci yow ak sa scène bi ak sa téléphone bi jotaan nga ko wala. téléphone bi jox nañ ma ko xaalis bi 45000 lañ ma si jox. 75000 la woon 75000 la woon. ba pare bàyyi leen ñu génn ñi ma agressé woon ba léegi jàpp ñëw leen. yow yaa ngi leen di gis. man bokkuñu kon man Medina laa dëkk. léegi sa xarit boobu nga xamante ne moom nga seeti woon tey liggéeyanteeg moom yaa ngi koy gis. instant ni police laa jógee ak moom nii léegi si lañ ma joxe 45000 fa laa leen bàyyi léegi ñoom bàyyi nañ leen dem nañ te man damaa xamoon ban raison lañ leen bàyyee. maa ngi ñaan Ahmed Aïdara maa ngi daje woon nañ Colobane ma ñaanal ko yàlla nga jël mairie Guédiawaye te loolu laa am te yàlla incha allah yàlla ko may yàlla may mu jël mairie Guédiawaye maa ngi koy ñaan mu taxawal ma si lii maa ngi woo Mansour Diop lii Sénégal man xaw ma ban Sénégal lan ne nit nan lañ koy mën a agressé ba koy waajal rey ñu jàpp leen ba pare leen bàyyiwaat man loolu mooy sama problème fi mu toll nii te bàyyi leen ñu doxal si mbedd mi te fi mu toll nii mi ngi mën a lii dañu war a def guerre civile tey man tey mu ànd ak samay mbokk pour dem fayu léegi fa lan la mën a jur ëllëg instant nii man loolu dama ne woon du ma ko bàyyi nii mu sedd. yow da ngaa pare bu fekkee ne moom police tegu leen loxo pour daan leen li nga xamante ne loolu lañ la def nga dem fayul sa bopp. ànd naa samay mbokk pour dem ñu fayul koñ ba fa nekk ndax ne waa koñ ba nee na ñoom tam nee dañuy récité man tam sama ñi may ànd ñoom nee dañuy récité lii na si procureur wax na si Macky Sall wax Marème Faye Sall ñu ngi ko si sinon dañuy fayal suñu bopp instant ni sama bët baa ngi nii am ordonnance yu ma ko jëndee instant dañoo sonn Macky Sall nag waxuñu woon li ñu jeunes Colobane fee jeunes ñu ngi bëgg a dee war a liggéey duñu mën a liggéey maa ngi woo Ahmed Aïdara ñu dimbali ma si lii ngir yàlla. jàpp daal sa agresseur yi daal. ñu jàpp ñi ma agressé man loolu mooy sama lan moo tax ñu bàyyi leen ñuy génn di leen di wëral si mbedd mi man loolu mooy sama problème man. te ñoom am nañ ay preuve yu leer que ne ñoom ñoo la agressé parce que gis nañ sa matériel yi foofu. gis nañ sama matériel foofu si biir néeg bi ba pare ñi ma agressé ba pare ñu dem neexal commissaire bi ñu dem neexal commissaire bàyyi leen ñu wëndeel si mbedd bi commissaire bu Parcelles Assainies maa ngi ñaari commissaire ñoo fa nekk commissaire bu ndaw bi moo leen bàyyi benn commissaire bi yëgoo si dara instant dafa mbëlëfee ma yow instant bi fa nga jógee yow lan lañ la wax fa laa jógee nii 45000 lañ ma jox ba pare bàyyi leen ñu dem ñoom waxuñu ma lan moo tax ñu bàyyi leen mooy sama problème laaj nga leen laaj naa ko commissaire nag lan moo tax nga bàyyi leen mais waxuma dara lu leer lii procureur ñoom dañ leen waroon a déféré ba pare sama xaaju jox ma ko ba pare ñu dem tribunal mais kenn defaroon bàyyi leen ñu dem lan da ngaa jàpp ne yoon deful liggéey mais yoon deful liggéeyam kay yoon bu defoon liggéeyam kon ñoom duñ nekk si mbedd mi taxawaalu xool sama bët bi nu mel grand dañ wante dëgg mais yow sa bët bi rek nga gaañu quoi mais xool sama loxo bi grand xool sama loxo bi bàyyi saa sama kii médical laa yor bàyyi médical sa loxo bi nu mel ni médical bi may nekk xale bi laay la damm isa dafa damm loxo bi dafa dammoon bi nekk xale tout temps gis nga nu mel dañ ma see gaañ nii médical bi léegi yow est-ce que doo dem wut avocat mais am na lu ma jël avocat grand isa yoruma xaalis lañ ma bëgg moo ñu jàpp ñi ma agressé téye leen teg leen si yoon man loolu laa bëgg grand sama loxo baa ngi nii bàyyi isa ni bàyyi mënu ma liggéey téer laa man damay ñëw su ma mënta ñëw damay dem si di taabal si maquette di jaay samay kóol damay dimbali ngir yàlla instant ni Macky Sall bu fekkee mi ngi may dégg wala procureur mi ngi may dégg wala police nationale ki ko jiite mi ngi may dégg na ma si dimbali ngir yàlla maa ngi woo Ahmed Aïdara mu jàppale ma sa yàlla rek tax waaw grand jàppale ma sa ngir yàlla instant ni sonn naa grand d'accord merci beaucoup waaw baax na maa ngi woo ñëpp daal maa ngi woo président maa ngi woo procureur maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ma ñu jàpp ñi ma def li ñu jàpp leen loolu daal laa ñaan Alaaji waa Mèche Linda ñoo ngi déglu nag bu baax a baax a baax waaw même bu dee dañ leen di tere am na ñuy sàcc déglu de waaw kay waaye madame Sané Khady Diop waaw kay ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp waaw jërëjëf waay ah waaw mais Alaaji waa léegi Macky nag lii na ci wax joyeux anniversaire bébé kan Mohamed Ba doomu Moussa ak Daba Gueye ala Fadia waaw kay waay merci waay grand raxu aslem Paris alaaj nag lii nag na ci Marème wax wala Marème Faye wala Mansour